sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul kahf. ñaanu bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. rabbi xfir li wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen ragal yàlla seen boroom, te ngeen julli seen waxtu yu juróom, te ngeen woor seen weeru koor, te ngeen joxe asakay seen alal, te ngeen topp seeni njiit, kon di ngeen tàbbi àjjanay seen boroom. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqullaha rabbakum wa sallu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum wa atiicu daa amrikum tadxulu jannata rabbikum. rawahu Tirmidi. waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h09, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. tisbaar 13h46, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. takkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn. gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.